أعوذ بالله مما يلي لغير kon nu fas yéene wéyal ñaareelu xaaj bi ci buntu bi nga xam ne mooy leeral bi Serigne Touba jugee Ndakaaru jëm Gabon ak dëkk yi mu jaar ci diggante bi ak li fa xew ci diggante bi ak na nga xam ne noonu la nekkee woon ci dëkk boobu di Gabon. ci Irwaa'un Nadim mu ne Serigne Touba nee na am na at moo xam ne damaa woor ba koor gi jeex te sax yàllaa ma dimbali rek ma daan def saa yu weer wi teroo ci atum jullit ma bind ko ndax waa réew moomu moom xamuñu lu dul ati tubaab bi ma woree nag ci laa xëy sangu def mboolem li ma sunna digal ma génn daal di dem ca bayaalub dëkk ba ngir julli fa ma taxaw xool penku ak soowu xool ndeyjoor ak càmmooy ngir doon séentu ba xam dinaa gis ko ànd ak man ci julli gi waaye gisuma kenn ku dul ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñi nga xaw a toll ci kàllafe ñu daal di ñëw ci sama wet di ma seetaan mel ne li may def rek daf leen a jaaxal. sëñ bi nee na bi ma kàbbaree ñu tàmbale di ma reetaan di xaqataay su may tari ñuy ree su may rukkoo ñuy ree noonu daal lañ ko defee ak man ba ni ma sëlmalee. sëriñ bi nee na bi ma sëlmalee nag ci laa daal di xutba déeyaaleeg sama borom ne ko yow yàlla yow de xam nga ne woor naa weeru koor wi ba mu jeex ni nga ko diglee woon tey jii nag woori naa sangu julli ni nga ko diglee waaye nag man de awma lu ma génnee murum koor te bu ma ko amoon sax duma gis ku ko yelloo ku ma ko mën a jox yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak jàmm ci sunu sang bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam te nga nangul ma nag lépp lu ma man ba di ko def ci say ndigal te nga defal ma it ab yool ci lépp loo xam ne lott naa ci ba defuma ko ak lépp loo xam ne yéene naa ko ci lu baax. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi yow sunu borom na nga def xasida xaafiya gi maanaam xasida gi di daanoo xaaf mu féete kaw ci zahir ak ci baatin xasida gi nga xam ne moo nekkoon miim yeegi mooy xasida gi daanoo arafu miim ci barkeb sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. xasida xaafiya gi nag mooy xasida ala innani arju min alwaasi alxaqi bijaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sariican ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saciidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi ilaahi bijaahi almustafa thumma aalihi liyaxfir waliyikun waltaqudni maca alcitqi. Sëriñ Tuubaa mu ne man de maa ngi yaakaar ci yàlla miy dëgg tey aji yaatu mu may ma ma taseeg samay mbokk ci lu gaaw ànd ak jub gu ñu royee ci man ci barkeb Seyduna Muhammad mi sunu royukaay te mooy ki dimbalee dëgg ci dëgg. maa ngi ñaan yàlla mu def ma dëggi ab jaamam bu texe bu mat sëkk te def ma may liggéeykatu jaamam ba mu tànn di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ma di la ñaanit yow sunu borom ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jéggal ma te nga goreel ma ba faw. mu ne sa urdika bil qur'ani wa sunnati allati lana sannaha al muxtaaru yaa faatixa ratqi wa rudlil ida turan dawaaman wa kuffani an shirki yaa qahaaru zarratqi wal fatqi. Sëriñ Tuubaa mu ne yow yàlla dinaa la gërëmloo ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yow yàlla yow mii dafa ko dindi maa ngi ñaan nga tàggatal ma mbooleem samay noon te nga fegal ma ak bokkaale ba faw. wa qudni ila daari salaami allati biha unaajiika bil ayaati wal tu'li bi ufqi ilaahi sariican ruddani bil munaa maan wa kun lii dawaaman bil bushaaraati war rifqi. mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga wommat ma ba daaru salaam gi nga xam ne falaa doon déeyaale ak yow ci alxuraan te nga yëkkatee ci man sama gox. yàlla na nga ma fa delloo ci lu gaaw te ànd ak mboolem samay mébét te nga sax ci di ma defal mbégte ak ñëwant. wa habli uluman tanfau nafsa wal wara wa wasi' bi is'aadin wa bil fatxi wal xarxi. mu ne yow yàlla may ma xam-xam yoo xam ne dina ma jariñ te dina jariñ mbindéef yi te nga defal ma taxe ak ubbeeku gu yaatu ak xotti baax. abat nafsi al islaaha wa hiya aduwatun fali zakkiha bi tayyi yaa xayra man yurqi wa habli dawaaman maa ashaa fil wara maan wa anni azaahum kuffa yaa mu'tiya sabqi wa suxli maraami aajilan summa aajilan
wahab li azima alfadli walfadla lii abxi. sama bakkande bañ na ak defaru te bakkande ab noon la, moo tax ma lay ñaan yow sunu borom nga sellalal ma ko ci lu gaaw, ci loo xam ne danga koy taxañ, te nga may ma lépp lu ma bëgg ci mbindéef yi, te nga fegal ma seeni lor ba faw, yow mi nga xam ne yaay maye ak jiitu. yàlla na nga ma màngal li ma bëgg lépp tey ak ëllëg, te nga may ma ngëneel lu rëy te doon luy des ba faw. ilaahi xini yowmal jawa ma axaafuhu walijal muruuran aajilan thamma kal barqi wahab lii najaatan min nusuuin wa kulli ma yaxaaful wara jalni baidan an il xarqi. Sëriñ Tuubaa mu ne yow yàlla na nga ma fegal lépp lu ma ragal ci bis penc ba, te nga gaawal sama jéggi siraat ba mel ne ak melax, te nga may ma ak mucc ci nocci ruu ak lépp lu mi def di ragal, te nga soril ma lépp luy ak lakk. ajib yaa ilaahi wamhu anni maaibi walishhad bi anni tubtu min fi'lati alxumqi wa kun lii dawaaman yaa ilaahi wa najjini wa xaqiq rajaa'i wakfini jaaliba ranqi. yàlla nangul ma li ma lay ñaan, te nga far samay ayib, te nga seede na maa ngi tuub bu baax ci jëf yu desee yi ma daan def. yow yàlla na nga ma nekkal ba faw, te nga musal ma, te nga dëggal sama yaakaar, te nga fegal ma lépp luy waral dund gu nax. ajib da'wati yaa man lahul amru kulluhu wa judli bi tawsi'in wa bi zuhdi wa sidqi bi jaahi nabiyil mustafa wakfini bihi xisaaban wali saxir bihi kulla zi fisqi wa salli bi taslimin alayhi bi alihi wa ashaabihi yaa man lahul garbu ka sharqi. mu ne yow yàlla, yow mi yor mbir yépp, yàlla na nga nangu sama ñaan gii, te nga may ma ak yaatu akuk dëddu akuk dëggu, te nga fegal ma xisaab, te nga fegal ma bépp kàccoor ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga dolli xéewal ci moom te musal ko, defal ko ak njabootam ak saxaabaam ridwanullahi alayhim. kon xasida googu li ci sëriñ bi ñaan, li ci mata leeral rek mooy bu ñu gisee sëriñ bi di wax lu mel ne ay sikk wala jëfi ku dese, loola fa darajaam toll moo taxoon muy wax, ndax loolu mooy xeeb ba jàppee ko jëfi dof. bari na ñoo xam ne ci loolu lañu amee daraja yu kawe fa sunu borom, mooy liñ naan rek xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. ba tey mbooleem yooyu muy ñaan ci biir xasida gi ak xasida yu ni mel, boo demee ci yeneen i mbindam nga gis fa muy confirmer ne sunu borom defal na ko yooyu yëpp. lu mel ne loolu muy wax ne sunu borom nag ma tàqaleeg xisaab, wala lu mel ne loolu muy wax ne sunu borom na ko defal tayyu. boo xoolee ci mbindi sëriñ bi lu mel ne tasawudu sixaar, lu mel ne xasida ak rumna ak yu mel noonu, di nga fa gis sëriñ bi di sant yàlla ci lim ko defal yooyu nga xam ne moom la doon ñaan. kon loolu ak leeral la rek goo xam ne bokkuloon ci téere bi sax, waaye dañ ko cee dolli ngir leeral loolu sëñ bi doon ñaan. kon ñu ñëwaat ci téere bi di Irwaa'u Nadim. sëñ Mouhamad Lamine mu ne bokk na ci kéemaan yi mu doon nettali ba tey te sëriñ Tuubaa daan leen ko nettali. sëriñ bi nee na dafa am kenn ci kilifa yi nekkoon ci barab yooye mu nekkoon fa Gabon. kilifa googa nag dafa diggoon sëriñ bu mag bi parfum, daal di ne ko dinaa la may butéelu misk. sëriñ Tuubaa nee na bi ma waaji diggee loolu sababluwuma ko, ndax man duma sàkku ci ñoom dara te xaaruma ci ñoom dara te duma sukkandikoo ci diggu kenn ci ñoom. sëriñ Tuubaa nee na ni ko waaji bi ma diggee géttug misk boobu, noonu la ko diggee woon keneen koo xam ne ku bokk ci ñoom la. waaye bi nga xamee ne deful lam waxoon, kooka nag dafa tàmbali di ko yedd ak di dal ci kawam, ñu di ca xuloo. kilifa gi di layal boppam ak di ko leeral li waral joxu ko butéelu misk bi. sëriñ bi nee na ñoom ñaar bi ñuy wax nag ñi ngi woon ci sama wet, te lépp ay wolof la ñuy wax, donte sax seeni wolof setul, waaye gëj a dégg gi ma gëj a dégg kuy làkk wolof rek taxoon na liñ doon wax ñoom ñaar mujj neex ci man lool ba di ma fàttali sama xeet. te seen xuloo ba kat dara waralu ko woon lu dul li kookee ñàkk a def la mu diggee woon rek, te ka ma ko diggoon it amoon ca yaakaar lool ba doon ko xaar. loolu nag daf ma yóbbu ci sant yàlla ci wéeru gi ma wéeru ci moom rek, te xaaruma ci kenn lenn ku dul moom. ci laa daal di bindee ak xasida ngir santee ko sunu borom. sëñ Mouhamad Lamine nee na xasida googu nag ak xasida ak miimi la goo xam ne mi ngi tàmbalee fii bismillaahi rahmaani rahim. daal dina yow yàlla nga dolli xéewal ak jàmm ci sunu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te defal ko waa këram ak ay saxaabaam. yow yàlla sama noon yi di say noon
sànni nañ ma ci géej gi de ni ñu sànne woon sa xarit ba ca sawara wa ba ngay wax naan yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. te ba nga waxee loola de ci la sawara wa mujj mel ne àjjana ci Seydina Ibrahim alayhi salaam ak ci mboolem say yonent alayhimu salaatu wasalaam. yow sunu boroom yow miy dund te di fi sax ba faww maa ngi lay ñaan ci barkeb weeru koor gii nga wàccee alxuraan ak ci barkeb loolee nga waxante woon ak sawara wa ca Seydina Ibrahim maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma géej gi te tàggatal ma mboolem sunuy noonu te nga bëggal jullit yépp góor ak jigéen ñu taseeg man gis ma ni ñibbisi naa Daaru Salaam ak Tuuba ci lu gaaw ci lu amul benn coono wala muy doon lu ma sabablu ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga def xasida ak Mimiya gii mu doon lu kawe sama njort ni nga ma ko baaxoo defalee ci lépp lu ma la wax te nga def xasida gii muy xasida goo xam ne ab yóbbal lay doon di kaaraanga di àjjana ci àdduna ak alaxira amin ya rabbal alamin. mu tàmbale ci ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi faman zannani fi gurbati zaata zallulin ila gayri mughnin waasi'in fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra mun'ami shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bima faaqa zanni fa huwa akramu mukrimi. Sëriñ Tuubaa nee na man de sama borom rekk laay tagg moom mii ngeen ji kuy aji xéewale te duma jàmbat menn mindeef lenn lu ma ñàkk. ku yaakaar ne sama tumuranke gii day tax ma toroxlu ci keneen ku dul yàlla ne la wóor ne aji gumba nga gumba xol. moom yàlla rekk moom laay jàmbat sama néew doole ak sama ñàkk ak sama tumuranke te maa ngi yaakaar ci moom sama ñibbi ci lu gaaw te lépp ànd ak xéewal. moom yàlla mi aji tedd jàmbat naa ko sama tële mu daal di koy faj te nekkal na ma ci loo xam ne kawe na sama njort. naxaa jaanibi man garrahum kufruhum bihi fa anhum xamaani taaridan kulla mujrimi lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni waxad saala maghrami la in garrani man garrahu zannu xaasidan fama garrani man qaadani bi takarrumi. mu ne yéefari de seenug weddi da leen a war bañ jublu ma waaye yàlla moo ma aar ci ñoom dàkku leen ñoom kàccoor yi ba mënaluñ ma dara kon maa ngi sant yàlla bu baax moom mi dañal ci man bàkkaar te may yaakaar ci moom mu defal ma lépp lu ma bëgg ci lu dul benn coono. ñi ñaawoon jortu ci man ak di ma iñaane ba di ma war na ngeen xam ne man de sunu borom waruma ndax wommat na ma te teral na ma. fa man yulxini lil jahdi fil bahri zaaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman li shafii al muqaddami fa inni lahu fil barri wal bahri aabidun xadimun li munjin min dawaa'i tanaddumi wa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat min al waasi' al mughni al hafiz al muqaddimi wa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. mu ne ñi ma sànni woon ci géej gi ngir weddi yàlla ak bañeel dong na ngeen xam ne yàlla wàllu na ma ci géej gi boole ma ak tabab gi nga xam ne yamul fenn. képp koo xam ne nag li ma doon jaamu yàlla bu koy wéetal te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la naqari ne la wóor ne saw naqar day sax ba faww ndax fu mu mën a nekk loolu rekk lay doon muy ci géej gi ak ci jéer ji. képp ku ma man ginnaaw it yàlla jublu na ma ak ay mayam ku ma sànni ci géej gi ngir tumurankeel ma xamal ne sunu borom tàggatal na ma lëggi géej yépp ba luñ ma mën a lor. li rabbil tijaa'i fi xuduuri wa gaybati wa bil mustafa ashku lahu ni'ma sullami alayhi salaatullahi thumma salaamuhu bi alin lahu wa sahbi maa kulli muslimi ilahi ala xayril baraya muhammadin adim sarmadan azka salaatin wa sallimi maa laali wala saabi turan waruddani sarian ila tuuba wa xutni wa allimi ilahi alaya dahra kawni xadimahu wa kawni xadima al aayi allim wa fahimi ilahi min alwahaabi abgita baxuran wa kashfan wa ilhaman falikshif wa alhimi. mu ne ci yàlla rekk laay wéeru ci sama teew ak ci sama fàddu moom képp lay jàmbat jaaree ko ci sama kerkeraan di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla dooli xéewal ak jàmm te defal ko ay mbokkam ak i saxaabaam ak bépp jullit. yow yàlla maa ngi ñaan nga defal jàmm ak mucc ngeen gi mindeef sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i mbokkam ak i saxaabaam te nga delloo ma Tuubaa ci lu gaaw te nga aar ma te xamal ma. yow yàlla man de warlu naa fu ma toll di liggéeyal sa yonent bi tey liggéeyal sa téere bii di alxuraan kon yàlla na nga ma xamal te mu ànd akuk dégg. yow yàlla yow mi maye
maa ngi lay ñaan nga defal ma ak géeju ci xam-xam yi di la ñaan it nga muril ma secret yépp te nga sol ma xam-xam yi nga xam ne yaa koy yenkeewal képp ku la soob. توجهت للفتاح أبغي فتوحه وأرجو فيوضا منه والفيض ينهمي رضيت عن القهار إزراض للعداء غريبا فريدا عندهم أي مبهم سأرضيه بالقرآن شكرا له به على أنعمي بالقلب والجسم والفم علي له إدمان واختار اليهدا وأرضيه بالآيات إذ سرنا مغنمي من جبلنا يالمي أبي دي ساكو تي موم أك أبيكو te yaakaar ci moom ay xéewal yu baawaan gërëm naa yàlla mi ma tàggatal samay noon te booba may ko tumuranke te ku wéet ci seen biir dinaa gërëm yàlla ci di ko liggéeyal ci alxuraan di ko sant ci sama xol ak sama yaram ak ci sama làmmiñ ci mboolem xéewal yi ma defal alayya lahu idmaanu maxtaaral yahudan wa urdihi bil ayaati iz sirna maghnami shukuri wa ridwaani wa hamdi li naafi'in ataani bi qur'aanin azimin muazzami هو الكنز والنور المبين الذي به عن النار والأعداء والعار نحتمي نينا warlul na sama borom ci takko ak njub gi mu ma tanal tay sakku ngeureumam ci alquran mi nga xamne da mujjulon samam kom neena sama cant ak sama ngeureum jëmale na ko ci yàlla mi ma jox alquran mu mag mi di téré bi nga xamne moy am kom di ak leer gu ber di téré bi nga xamne ci la nuy aaro ci sawara ak sunuy non ak gatcha كتاب عزيز من عزيز أتى به عزيز أمين للعزيز المتمم كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم منخز ذات رحم نينا القرآن دي موي تيري بو تedd bi nga xamne mo bayiko ci yàlla sunu borom mu tedd mi jaar ci jibril mu tedd mi ba aksi ci ku tedd ki di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam neena téré bu tedd la mom alquran bayiko ci yàlla mu tedd mi jëm ci jaamam mu tedd bi di sayyiduna muhammad mi xétali képp koy sàkku ak xétali ko عليه من المولى صلاة بالانتهاء بآل وأصحاب له حيث ينتمي عليه صلاة منه ما قال شاكر ألا إنني أثني على خير منعم عليه سلام من كريم يكون لي ولا أشتكي للخلق من فقد أنعمي عليه صلاة منه تكفيني الأذى وتحمي جنابي عن لعين ومنعم عليه سلام منه ما فاز مشتك إليه بما يحظى به خير منعم بآل وأصحاب رجوت من العلي دخولي غدا في سلكهم ذات نعومي نينا ماغي ñaan yàlla mu dolli yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmm ak xéewal bu faw defal ko ay mbokam ak sahabam yàlla na yàlla dolli sallallahu alayhi wasallam xéewal ba faw li fekk ku melni man di sant mi nga am di wax nan ala innani usni ala khayri munami yàlla na yàlla dolli yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmm ba faw moom yàlla mi nga xam ne nekkal na ma te duma jàmbat mi def mukk sama ñàkk yàlla ko yàlla dolli xéewal te fegal ma ci bépp lor te aar ma ci kuñ rëbbu wala ku gumba gumba xol ba duñ ma jublu mukk yàlla na yàlla dolli jàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam li feek mi nga am koy jàmbat aajoom te jëme ko ci sun borom di ko faj ca saasa yàlla na yàlla dolli jàmm sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam li feek mi nga am koy jàmbat ay aajoom ci sunu borom te di ko amee ca na mu gënee te yàlla defal ko waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaaba yi may yaakaar ci moom yàlla sunu borom mu boole ma ci seenu rang ëllëg te lépp ànd ak xéewal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bokk na ci karaama yi sëriñ bu mag bi nettali ca Gabon nee na sëriñ Touba dane daa am bis ma xëy waaj ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuma dara mënuma jóg mënuma yëngal benn cër ngir metit wu tar daj kàpp sama weram fekk booba am na genn kilifa tubaab goo xam ne néegam bi mu nekkoon soriwut ak sama néeg ma dégg ko muy xàqataay mook ay gaayam sëriñ Tuubaa nee na ma daal di ñaan yàlla ne ko yow sunu borom yow de xam nga li ma waajoon ba di ko bëgg a def te xam nga it li ma gàllankoor ba mënuma koo def kon nag li ma lay ñaan mooy metit wii ma sonal gàllankoor ma ba mënumaa liggéeyal so yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jëlee ko ci man te yóbbu ko ci sa jaam yi nga xam ne dañ laa weddi ak di la bokkaale waaye borom Tuubaa nee na bi ma ñaanee lii rek fa saase laa dégg waajoojee doon xàqataay di onk yu metti ma dal di yëg ne mettit wi dañ na ci sama yaram ci laa dal di jóg dem ci sama liggéey wéyal sama mbind ba tey mu ne sëriñ Tuubaa nettali na ko ne am na fu mu mas a nekk moom sëriñ bi foofee ci Gabon foo xam ne dafa doonoon barab boo xam ne ndawal bari wu fa woon lool la ëpp ci lañu daan jëfandikoo
ñoom waa dëkk ba mooy ay jën yu ndaw yoo xam ne dañ koy def ci ay pot yu ndaw, pot yoo xam ne weñ lañ ko liggéeyee, mooy li tubaab naan sardine. sëriñ bu mag bi nee na dafa am bis ma jëfandikoo ci jën yooyu, bi ma xéwloo ba noppi rek ma daal di raxasu ba set, jëfandikoo lépp loo xam ne rek lu mën a dindi ak xet la. nee na raxasoo naa saabu ak suuf ngir xetu jën gi dañ ci ay loxoom. waaye nee na bi ma raxasoo ba noppi ba war a dellu ci liggéey ba, kàddug sunu borom gi daal di may ayu mu ne ma wa minhumul lazina yuzuuna nabiyya. foofu sunu borom dane am na ñoo xam ne de ñi ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xet gu naqari googu nga xam ne moo bàyyi ko ci jën yooyu mu jëfandikoo woon, moom la ko sunu borom di xamal ne xet googu day lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Tuubaa nag nee na mu ne ma daal di tiit lool booleeg njàqare, waaye nee na bisub keroog ci laa jaayanteeg yàlla ne dootuma jëfandikoo lenn lu xeetoog jën. sëriñ bi nee na bisub keroog bi ma jaayantee loolu, ca bis ba rek wala sax bis ba ca topp, ci la ma fa mbooloo fekk jox ma àddi ay gàtt yu bàyyikoo ci taalibe yi. sëriñ bi nee na loola nag dafa daal di doon loo xam ne dafa dëggal sama jaayante gi ma jaayante wala sama borom ci jën yooyee, te muy loo xam ne saa su ne sunu borom mi ngi ma koy wan ci lépp lu ma jaayante ak moom. ba tey nee na sëñ Tuubaa nettali na ne bi mu nekkee foofu, nee na dafa am bés dama nekkoon ak ay làbbe yoo xam ne dañ daan jël ci nit ñu ñuul ñi ay gone yoo xam ne dañ leen di liggéeyal. buñ daan doxantu ginnaaw tàkkusaan ci li wër marché bi dañuy ànd ak ñoom, maanaam dañ daan am ay booy yoo xam ne ñoo leen di doxal seeni service, di leen accompagner bu ñuy doxantu. sëñ bi nag mu ne kenn ca kilifa yooyu nga xam ne moo jiite woon barab boobu, moom dafa jàppoon ne loolu xëy na dinaa ko soxla. mu ne ma boo bëggee de ma wutale ci gone yi ñu di la gunge saa yooyu doxantu. sëriñ bu mag bi nee na ma ne ko baax na de, loolu de yittewoo ma ko. nee na it bokkoon na ci aaday waa dëkk boobu mu nekkoon ci Gabon, kilifa ya fa nekkoon dañ daan jël ci nit ñu ñuul ñi ñoo xam ne ñoo leen daan liggéeyal, di leen rootal, di leen toggal ak yu mel noonu. sëñ bi nee na am bés mu sàkk woon ngir ñu wutal ma kenn ci gone yooyu ngir mu di ma liggéeyal, waaye nee na biñ ma indilee kenn ci ñoom, bi ma jegee rek mënuma koo dékku ngir xet gu bon, moo tax ci saasa rek ba daal di koy digal mu dellu. foofa nag fa laa jaare jaayanteeg yàlla gone yu ñuul yooyee ak mag ña naka ma jaayante woon jën yooyee. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mu ne loolu nag moo tax Cheikhul Xadim di wax naan xultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanul kibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. sëriñ Tuubaa nee na la ma jaayante woon ak yàlla ca jën ya fayee na ma ko xaaf yooyee ñu ma jox addiya, maanaam mooy gàtt yooyee ñu ko indiloon. nee na la ma jaayante woon ca gone yu ñuul yooyee ak yu mag ya, sunu borom fayee na ma ko ci dongo yi nga xam ne ñoo ma yónnee xar yi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji ilimaan di ngën ji dëkkandoo, ak mayam it mi ngi baawaan ci sama xol saa su ne. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na ba tey bokk na ci kéemaan yooyu ci yoonu géej gi li sëriñ Tuubaa waxoon ne bi ma xoolee mbirum noonu yàlla yi di samay noon yi nga xam ne ñoo nekkoon ak man, te mu wóor ma ne lépp luñ man ci ay lor ci dogalub yàlla rekk lay amee. mu wóor ma it ne bu dul woon ak kaaraang sunu borom kon yëf yi dina ëppi loxo. loolu nag tax ma ne leen fa ñukk jublu yàlla mi nga xam ne moo yor lépp, déeyaale ak moom ne ko yow yàlla yaa nu bind ngir ñu di la jaamu, te yaa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, sàkkuma jinne ak nit lu dul ngir ñu di ma jaamu. te yaa waxit ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen ñi gëm jaamu leen seen borom. bi nga waxee loolu it nga taw feexal képp koo xam ne ku nar a texe la mu wuy si sa woote boobu topp ko. ñi nar a texee di it nga gàcceel leen ba ñu dëdd sa woote boobu weddi ko. man nag nga taw feexal ma bokk ci mbooloo ma wuy si sa woote boobu. taw feexal ma bokk ca mbooloom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy imaamul anbiyaa wal mursalin. nga defal ma it geneen taw feex dollil ma ci ngir sa ngëneel muy def gi nga ma def may xaadimu rasul di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi loolu amee mu am mbooloo moo xam ne nag say noonu la di noonu sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu song ma
pexe mu ne ñi ngi koy def ngir gàllankoor ma ci jaamu la ak ci liggéeyal sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yow yàlla yaa wax ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne lay maanaama mooy kenn ku ne am nga kër ci àjjana ak kër ca sawara. su duggee àjjana ñu ne ko boo jaamul woon yàlla fee mooy doon sa kër ca sawara, waaye bi nga jaamoo yàlla nag tax na sa kërug sawara gee ab yéefar moo koy dëkke. bu dee safaan bi it noonu, bu nit ki tàbbee sawara wala iyaazu billah dañ koy wan fa naroon a nekk këram ci àjjana bu jaamoon yàlla. daldi ne ko boo jaamoon yàlla de kër gee ngay dëkkee ci àjjana, waaye ginnaaw defoo ko nag sa kër gee dañ koy jox aji gëm mu dëkke ko. Sëriñ Tuubaa nag daldi ne sunu borom ginnaaw mbir mi nii la demee nag te nga gis sa noon yi saa su ne ñu di ma tooñ, te man de duma fayantoo ak ñoom, duma leen ñaanalit lu bon, waaye nag maa ngi lay ñaan yow sunu borom seen kër yi àjjana yooye ñu waroon a dëkk buñ la jaamoon nga may ma ko. nee na ba ma ko ñaanee sunu borom rek fa saasa la ma ko may. bi ma wóoree ne nag kër yooyu yépp fi mu ne sunu borom may na ma leen, ma jëlaat kër ya jox ko saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Badar, jafal leen ko hadiya. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan a'taytu sahbahu manazila ida fil jannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat wa listihaabi alxunafaa'i surifat lii jaada rabbi bil manazili lada taxarrubi mutayaban lil xalada inni jacaltuha hadaya listihaab radiya anhum man xamaani an saxaab. sëriñ bi nee na kër yi sama noon waroon a am ci àjjana yàlla may na ma ko, ma joxaat ko saxaaba ya addiya ginnaaw bi ma defalee yàlla la mu bëggoon ci sama tumuranke googee. ci la sunu borom seralee sama xol jox ma kër yooyu, waaye man it def naa ko hadiya jox ko saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Badar, yàlla na leen yàlla gërëm. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mu ne kéemaani Sëriñ Tuubaa ya xewoon ca tukki bi géej ga yépp de amul fu ma yem. moo tax su ma naroon a indi li nga xam ne dama ko wërlu ba mu wóor ma ak li ma dégg lépp du xaj ci téere bi, te it su boobaa mën na maa gëlëmal ki nga xam ne moo yër téere bi, te kon it dinaa génn ci li nga xam ne moom laa bëggoon a tënk. moo tax ma yemale ko ci yenn karaama yi rek. nee na Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ne ati tukki bi mi ngi toll ci 8 xijajin illa qalilan, loolu mooy juróom-ñetti at yu manqué tuuti. nee na bi yàlla dogalee ci sëriñ bi ak tumurankeem mat ca suufas ñu ñuul ñooñee, ci la ko sunu borom delloosi ci ab dëkkam ngir mu jariñ aw nitam ci ay mbóot ak i secret ak njariñ yu bari ya mu jëlee ci tukki bu barkeel boobee. mu jariñ ci ay mbokkam, jariñ ci it mbokki jullitam yu baax yi nga xam ne ñooy nit ñu weex ñi. وتلبيعي كل ما مني يجيء رضا محمد ثم سلم مع جماعته واجعل به كل ما مني يجيء رضا